waaw góor jaajëf ñoo ko gisandoo. moom du wax. da ne nag maanaam. maam Cheikh. lii nii moom liggéeyal yàlla rek moo ko mën a am te Serigne Saliou dafa liggéeyal yàlla ba am ngërëmul yàlla moo tax woote gi mu woote nii ñëpp wuy si ko te daana wax ne jox leen ma ndaw ñi ma def la suñ too daan def ci mag ñi loolu lu kawe la. barab bi nag ñu bëri ñu ngi fi ci tàbbi waaye dëgg mbootum barab bi xamuñu ko te dafay jaadu ñu xam ko Serigne Saliou nee na bu ma leeroon na ñëpp teg nañ fi seen tànk ma noppi koo woote loolu mbootum barab bi la. tegaat ci ne sàllaaw de barab bii bénéfice lu koy gën di bénéfice amut ndax bénéfice mënut a passé maanaam guddi gi ngay fanaan Xelkom guddi googu wecc fukki at jaam yàlla yoon nangu fukki at jaam yàlla nga nangu guddi Xelkom romb na loolu nga loolu bénéfice mënu koo passé kon mi ngi noonu daal ñu dem ci waar ndonga Baye Cheikh Ndaw nag la jaamub Serigne Saliou waaw borom ñett ak ñett ñeent ak ñaari ñetti jëmm ñetti siifu ñeenti jëmm ñaari dàll waaw borom kaan bi kaanu at maa ngi nii